xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Pape Malick Ndour à Rebeuss, les confidences de son entourage. L'emprisonnement de l'ancien ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ñu inculpé ko ci cadre affaire de Prodac ngir ab détournement bu toll ci $2 milliards de francs CFA ñu placé woon ko sous mandat de dépôt le 15 mai bi ñu génn. Mbir mi day daan na dellusiwaat nag nekk au cœur de l'actualité à la faveur de la nouvelle polémique autour de la dette cachée. Dans les colonnes de l'Observateur du vendredi, ses proches ñoom ñi day ñu ngi dressé le portrait d'un homme serein et combatif qu'il considère comme la victime d'une machination politique. Xaritam bii di Amath Diouf day mi ngi assuré que nag daal ancien ministre bi jamono ji mi ngi ci jàmm bu baax a baax te mi ngi à l'aise, waaye tamit nag daal mentalement nit ku fort la mun nag daal boo ko gisee physiquement doo xam ni sax moom mii day mi ngi kaso. loolu daal di xam ne ba tey ci loolu yi moom mi muy souligner nag également la forte mobilisation de ses soutiens au point que les mardis on parle des mardis de Rebeuss. maanaam kon soutien yu bari yi nga xam ne mi ngi koy am daal ba mardi bi sax jamono ji kon ñu wax mardi yi nga xam moom mooy am ci Rebeuss. sœuram bii di Khadijatou Ndour nag daan na insister moom aussi ci état d'esprit bu Pape Malick Ndour mu ni il est très serein, calme, l'esprit tranquille, affirme-t-elle, ajoutant que son frère répétait souvent qu'on peut emprisonner un corps mais pas un esprit. maanaam mën nañ tëj nag daal yaramu nit waaye mën ñoo tëj li nga xam ni moo di xel bi. ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal il est convaincu que son innocence et regarde l'avenir avec confiance, persuadé que le temps est le meilleur juge. maanaam kon jàpp na ne Pape Malick Ndour mi moom deful dara te jàpp na tamit temps bi yàgg-yàgg dina wane lan muy dëgg ci boobu la mbir. malgré incarcération Pape Malick Ndour boobee nag daal moom mi daan nay des ba tey di nekk attentif à l'actualité politique et économique du pays. d'après Amath Diouf mi ngi continuer di waxtaan ak ay visiteurs am ci li nga xam ne moo di session de la coalition, les questions économiques ak li nga xam ne moo di situation mu réew mi jamono ji moom Pape Malick Ndour. famem nag ak ay collaborateurs politiques am ñoom ñi ngi défendre également la thèse d'une arrestation à caractère politique. ñi nga xam ne nag daal moom mi deful dara, détourné wul benn xaalis ci xaalisu réew mi mu jàpp nag daal politique la. loolu yi kat Khadijatou Ndour daal di xamle jàpp na nag daal frère am ci boppam day fay le prix de ses déclarations politiques. mooy déclaration politique yi mu def nag daal loolu yi moo tax kon jar koy jàpp. mu ni même son de cloche, c'est Amath Diouf pour qui c'est une arrestation politique et quelqu'un qui n'a rien fait et qui doit être libéré. moom Pape Malick Ndour nag daal kon nañ xam ne ni ay am di jàmmam ak ay xaritam ñu ngi génn di wax ci boobee leen mbir te jàpp na ni Pape Malick dañ ko war a bàyyi. dañaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi. jërë ngeen jëf.